allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi barke borom Tuubaa. mbokki taalibe yi mbokki daara Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ñu ngi leen di ziara waaye ñu ngi nuyu mbooleem daara boo xam ne rek sunu jotaay bi dina fa faral di yàgg seen jotaay bi tuddee Riyaadu Saalihiin ten ci waxtaani tolluwaayu jamono. mel ni nag mbokk yi jamono ji yëpp bu nu seetloo wala jamono yu yàgg ba léegi waaye dafa gën a raw ci jamono ji dañuy gis ay nit ñoo xam ni di maanaa dañuy jékki-jékki rek daal di woote ak wilaaya moo xam ak kiriñ lañuy woote ak àggale ci yàlla woote ak xamle yàlla wala ñu dem ba jëmmi jamono gis nit ñoo xam ni danañ woote woo ak mahdiyu wala ñooñu daal dañuy dem ba dañuy àgg ci ak ndofte lañ ko mën a tuddee ba woote ak yonent li yëpp nag mbokk yi buñ koy gis war nañoo taxaw seetlu def taxawaayu seetlu ana lu ko war a waral ak li ci nekk lépp ci ay musiba yoo xam ni buñ ko wattu rek mbokk yi dana mujj dem ba yàqu bare doy na sëkk ab jullit moom mu gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni mu ñëw mottali mbooleem jikko yi tedd yi waaye nag ñi ki nga xamante ni moo xatmu ak nubuwa yenn dootul wàcc ginnaawam loolu moom leer na képp koo xam ni sa gëm-gëm wér na képp keneen ku ko sikki sàkk wala nga weddi ko kon boole la ci way gëm ñi. mbokk yi bu ñu demee ci alxuraan suratu ahzab suñu borom daf ñoo xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo yonent bi mujjee yónni doonul bàyyi kenn ci góor ñi waaye li fi nekk kay yonent bi yàlla la te mooy ki nga xam ni moo xatmu nubuwa maa kaana muhammadun aba ahad min rijalikum walakinna rasulillahi wa xaatimu nabiyina. mbokk yonent boobu alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi nga xamante ni suñ borom yónni na ay yonent ay nabi yu mursal ak kuréel goo xamante ni ay nabi yi lañ nabi yu mursal kañ ci mujjoon a xam lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Isa ibn Maryam ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee jamono wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq suñ borom da ko yónni ngir mu mottali jikko yu màgg yi. mbokk yonent boobu day def na fi diiru 20 fukki at ak lu tofal alxuraan wàcc ba mat sëkk mu jàngale sariya dund ak jullit ñi wane islaam gu mat sëkk ba aj gi mujjee aj ci la laajee jullit ñi ni leen ndax matal naa li may suñu borom yónni woon ñu ni ko matal nga mu ni suñu borom seede allahumma ashhad suñu borom seedeel. booba la ay alxuraan waay koy wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum tey jii kat nag mbokk yi seen diina mat na sëkk tey jii nga nag def nañu islaam mooy seen diina ji moom mat na sëkk kon ab yonent dootul wàcc seen ginnaaw ndox soxlawu leen ko waaye lii xala am mooy mujaddid yoo xam ni dañuy tajdiid dañuy yeesalaat islaam waxtu bu ñu demee ba rëng-rëng nga am waxtu bu ñu demee ba ay caay-caay dugg ci diina ji indi ci ay yàq-yàq su ko defee boobaa jamono yàq mbir yi jaxasoo suñu borom yabal ñoo xam ni dañuy tudd ay mujaddid ñoo xam dañuy yeesal diine bu mel ni dañuy amee daraja yi ñi nga xamante ni dañoo war a ay mursal la ñuy doon waaye duñ amee nubuwa waaye ay yonent la ñuy doon yonent yoo xam ne dañoo ñëw di yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ñu gënoon kiñ ci nekk xam mooy Omar ibn Abdul Aziz ba kiñ ci mujjee xam mooy sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nga xam ni tajdiidam gi dootul ràpp ba mukk. mbokki nag ginnaaw loolu bu ñu ko xamee ñu xam
jumhur kuréel gu bare ak bare ñoo xam ni woote nañu ak yu nubuwa ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu yëpp mbokk yi mënta jaxase bopp nit koo xam ni xam na ni islaam kat mate na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ab yonent dootul wàcc ci ginnaaw mukk mbokk yi bu ñu demee ba jëmi jamono suñu réew mi di Sénégal woote yi bari lool bés bu nekk doo toog te déggoo koo xam ni mi ngi woote ak àggale ci yàlla gis koo xam ni mi ngi woote joxe werd ak kenn xamut waaye ñu dem ba weesu foofu nag dégg jigéen joo xam ni moom dafa taxaw nag di woote ab yonent loolu yëpp mbokk yi buñ ko xoolee ak waroo ngi ci ñu koy woote waaye ak bëgg alal ci ak it ñàkk bopp ci ñuy wuy ji mbokk yi buñ seetloo yoon wi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko xotti mu yoonu murit am ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yar ay taalibeem yëkkati seen yitte rabbi asxaabaka bi himma wala rabbihim bi dar mu woote yoonu murit wootee ko Mbàkke Kajoor yar ay kuréel teg leen ci yoon woowu wane yoon ba mu leer nañ ñi mbokk yi xam la ni kat moom sëriñ bi karaamaam mooy mbindum loxoom ba fi ak njabootam wan ñu yoonu njëbbal mbokk yi ci yoon mi ci la ruur gi ñëkkee tàmbalee di dem ba jëmmi jamono gis murid kuréel goo xam ni dañoo xare ci biir yoon wi ay kuréel sax waaye am na kuréel gu ci gën a siiw am na suñu ñu tuddee ay xeetu yàlla dañuy bañ di tudd tur ndax yenn saa du doon ak maanu dem bay woote ak àggale ci yàlla di nax ay kuréel di leen génne ci yoon wi di leen soob ci yoon woo xam ne mbokk yi ay wari kese moo ca nekk mel ni loolu mbokk yi buñ ci taxaw jàngat ko ci kuréel yooyu nga xam ni ñu si ëpp dañuy woote ak tasawuf dañuy woote ak tarbiya bokk na ci seeni pexe yi ni fexe wala seeni waxin yi ni wax ngir défier ndaw ñu baree bari mooy di la jéem a tëwari ci Masaalikul Jinaan ak di la xamal ni la kat sëriñ bi dafa wax ni képp ku jokk ci ku jokk di nga àgg waaye képp ku jokk ci ku àggul it lañ lay dog doo àgg di la xamal ni la mbir mi maam Cheikh Ibrahima Fall amee woon rek mbir moomu kat moom la ñuy xamal ndaw ñi waaye mbokk yi ku jaxasoo ak ñoom ba gis ni ñuy rayee sariya ki jaxasoo góor ak jigéen dem na ba waru seeni biir yi maqaama di wax ni ki dem ba àgg dëgg lu bon dootul am ci moom ndeyjoor ak càmmooñ amul góor ak jigéen amul ndax pays ba amul jigéen mbokk yi dégg dem nañ ba àgg ci li sëriñ bi gënoon a bañ ba taxoon mu tukki woon tukkee bu sori boobu ak nattoom yi nga xam ni moom dal na ko lépp ci tukki bi sëñ Musaa Ka yaxal ko wax ni bu du ko noon demam gi waraf nasaraanu te kon billaahi ñëpp jëm niiraani ngir booba war yaa ngi ànd ak tubaab yi daane ñii di am na fu ñu waxee bay wax naan ñii di tux di foon ñi lay doxaani góor ak jigéen jaxasoo di caaxaan noonu la ko waaye ba wax naan fépp mel ni làmbaay mel ni kon mbokk yi yàqute googu nga xam ni mooy góor ak ñeeg jageen ñi ak jaxasoo gi ak diine gu yàqu gi moo lool sëñ bi ñëwoon di yeesal loola daay def déclaration bu leer wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu harra wa inni ahmadu kon moom kat mbokk yi dafa nekkoon koo xam ne dafa ñëwoon di yeesalaat li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon te mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ba jëmi jamono dégg ñoo xam ni dañuy waxte ak àggale ci yàlla di woote ak tasawuf jël ay ndaw rocc leen ci sariya di wax yoo xam ni jaahilu njëkk sax daawuñu ko wax di wax ni lépp yàlla la di wax ni kat yàlla kat bu ngeen ne moo dëkk ci jàkka yi booba kat limité ngeen yàlla ndax yàlla xañul ci jàkka yi wala bu julee fii bàyyi fële xanaa kon yàlla doon nangam wax yoo xam ne wal iyaazu billah yàlla ñu ci yàlla musal ci dégg gi mbokk yi boo demee seen xadara yi dañuy dem ba seen seex si nga xam ni ñooy joxe werd yi jigéen ñi buñ leen di nuyu jox loxo lañ leen jox dañuy àgg ci sujjóot lu ñu xam lañu wax nag dañoo dem seeni bërëb
nuyoo góor a jigéen sujjóot yooyu yëpp muy ay gàqute goo xam ni kenn xamul fu mu jëm ndax doo fekk fenn benn kilifa bu koy jàngale te it du tasawuf gi nga xamoon te mooy tasawuf gi nga xamante ni imaam Junaydi rahimahullah moom la xotti woon. mbokk yi Seydina imaam Junaydi nga xam ne mooy sëriñu ahlu tasawuf ñëpp dafa waxoon ni waxtu bu ngeen gisee nit kay muy farankulaay ci diggante asamaan ak suuf mbokk nee na bu leen ko gëm waaye waxuma leen nit ngeen maanaam ngeen weddi ko. ñu ni ko lu ñuy def mu ni da ngeen di bàyyi ba mu dellu ci ba mu wàcc suuf ngeen xool ko bu tegee tànkam ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale kooku wàllu bi la waaye boo ngeen gisee mu jëf ab safaan waxuma leen kat ngeen weddi ko waaye nag na ngeen ko wattaniku. mbokk yi mel ni jamono ji dañoo toll jamono joo xam ni ak réer dafa fees dell suuf si nit dem ba jàpp ni war naa mën a rey sariya ba mu faatu di dund ay xaqi-xaq kese. xam nga mbokk yi ku dem ba mën a wax ni ndeyjoor ak càmmoñ amul nga wax xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dagg di sànni sa àll ba kooku kat bu mën xajam boobu wuute naag mën xaj bi sëriñ bi xaadoo la maxtaara tegoon te loolu mbokk yi ak seytaane képp la. mbokk yi ana wan yoon moo gën a wér yoon wi nga xam ni sëriñ bi moom la xotti woon yar ci seex si te ku ne xam na ni njabootam gi nu gis Cheikh Ahmadou Moustapha ba ci sëriñ Saalih kuy xam yàlla ci ñoom nga yem kuy àgg sunu borom ci ñoom nga yem te mosuñu leen a gis ñu awale benn taalibe beneen yoon wuute yoon wi ñu nekk te mooy yoonu ñëbbal yoonu jaamu yàlla jàng xasida fonk say waajur ak joxe addiya bu demee ba nag kuréel nag jug di àggale ay nit ñu leen àggale ci yàlla ci yoon woo xam ni Abdou Khadir Jeylaani doxoon na ko ñaar fukki at aarifoona billaahi am na ñooñ dañuy dox ba dee duñu àgg. Cheikh Abdou Jaaji al Bustami nee na nangami at maa ngi tàggat bakkantaa mbokk te mbokk yi ku ne xam na ni tarbiya kat ñaari mbir rek la am mooy taxliya ak taxliya di maanaam mooy nat di nga xam ni da nga cee bëgg a def dara mbokk yi foofu da koy fóot ba mu set ngir leeru yàlla mën cee tàbbi. mbokk yi nañu xool ñi nga xam ni dañuy àggale ñëpp ci yàlla jamono ji ak wan dañuy àggale ci yàlla ñenn wax ni àgg nañ ci yàlla mbokk yi duñ leen gis mukk nu bàyyi jikko yi safaan yi ba pare bëgg wax ni ñoo gàlloo jikko yi wi woote yooyu mbokk yi dem na ba ci lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamaloon ñu daganal ko seeni xadara ndax dañuy dem ba gëm ni sàngaraak yambaaw ak lépp rek aarif bi àgg moom amatut loolu amatut ci moom maanaam moom lu xaraam nekkatul ci moom ndax dañuy dem ba woote li ñuy wax al wahdatul wujud mooy lenn ne mu fi nekk mooy yàlla rek a fi nekk laa ilaha illallah ñu ne dara néew fi dul yàlla. mbokk yi loolu day bu fekkente ni mooy li am kon musiba dina am ndax bu boobaa ci ñoom seen xadara ñoom ñooñu di woote yu mel noonu kon kat bàyyi ak doom amatu fa nit ki mën naa denc sax ba denc rakki boppam wala magi boppam waaw su boobaa nag xanaa kon mooy la nga xam ni moom la yéefari daan def yahud yi li jiitu islam di ñëw mooy nit dem ba mën a denc ndeyam ji ko jur wala iyaazu billah li yëpp nag mbokk yi li ko indi mooy ak réer ak ommatu saytaane ak jàpp turu yàlla te ka la ko jox matu ko. Imam Ghazali yu yàlla na ko yàlla dollee gërëm dafa waxoon ni tur yàlla kat ñi mu sànk mu ëpp ñi mu jariñ Imam Ghazali nee na tur yàlla ñi mu sànk mu ëpp ñi mu jariñ ndax waxtu boo jëlee turu sunu borom te jëlee woo ko ci cheikhu mu rabbi bu mat sëriñ seytaane day roofu ci mbir moomu roof la lu ñuy wax xoj bu mooy nga gis sa bopp ndaw sa jëf riyaa u ñëw nga rëy gis sa bopp di gis tal mu defal la ak kas fa ngay gént di gént yoo xam ni waxtu boo géntee boo xëyee boo ko waxee gént ya nekk nga dem ba defe ni àgg nga fenn fekk ne boobu yaa ngi ci ak waru kon ak waru lu yomb la ci yu mel nii sëriñ bi Xaadimu Laahi Maxtaar nag ginnaaw bi mu xamee ni jamono dina àgg fii ci la jëloon sirru miram bam joroon di ko def ci ay góor def ko ci xasida yi mbokk yi ku jàng xasida di nga dégg sëriñ bi di wax ni faaxaat xasaayid yi suyuqu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuqu tarxiya xasida yi kat doy na sëriñu tarbiya ak lépp lu baax ak sëriñ bi tarxiya
mel ni mbokk yi bokk na ci seeni pexe kaddu yu ñuy wut di ko jéem a ñawal dooni philosophe ba waxee ñun la sëriñ bi ba ñuy wax xasida kat xas du jubluwaayam la ci wax waaye waxu ci këyit yi ngeen di jàng mel ni mbokk yi ñi day dañoo tegu ci yoonu sànkute woo xam ni kenn xamul fu ñu jëm xataa ba ci alquran sax boo ne zalikal kitaab ñu ne la téere boobu bokkul ak téere bii ngeen di jàng mbokk yi loolu yamul ci yoonu murit képp dem na ba ci yoonu tijaan yoonu xaadir yoonu yëpp ba ci ki ñu mujjee dégg muy woote ak nubuwa ak yonent ñi si ëpp mbokk yi ci ñuy woote ak nubuwa ñu ngi tàmbalee ci werd ak dugg ay xaluwa te matewuñ ko yooyu nag si lay dem ba seytaane war leen ñu dem ba gis seeni bopp mbokk yi bu ñu demee mbuur gi rek am na ku fa nekk koo xam ni buy dox ci suuf si danaa du dëgg tànkam bu baax ndax kat day ragal suuf si mabbu xam nga ni kii moom daanaka maanaam mbokk yi àgg na ci ak ndofte ndax boo xoolee suuf soosu muy ragal dëgg ci suuf si mabbu ay soxnaam ci lañu dëkk am na ay oto yi ci daw waaye nee nag li tax muy dox ndànk mooy day ragal suuf si mabbu mel ni mbokk yi loolu benn firqa la rek benn kuréel la rek ci ñi nga xam ni ñi ngi woote lu bees ginnaaw sëriñ bi ñi ngi woote lu bees loo xam ni tegul ci dëgg waaye nag mu am kuréel gu xarañ goo xam ni mbokk yi ñu naqaree xàmmee lañu mbokk yi ñooñu mooy ñi nga xam ni dañoo muuroo deru xar tey ay bukki nag mbokk yi mooy ñi nga xam ni dañuy tol ci yu weex tàll muuroo ay kol di waxtaane dee dajale ay kuréel yor ñaari discours bu mbooloo mi teewee ñu mën leen ni Sëñ Tuubaa fi nekk di wane ak lu kenn xamut waaye bu ñu wéetee nag di xamal seen taalibe ni ñoom ñooy sëriñ bi daanaka gëmuñu Cheikh Mouhamadou Mountakha gëmuñu benn doomi Sëñ Tuubaa te ay kuréel lañ yoo xam ni tey jii boo leen tuddee ñu ne leen da nga leen da nga leen a yëpp ndax maanaam dem na ba seen i son dañ koy dagg di ko partager ci groupe yi te duñ ko yëg te mbokk yi ñu mat a ragal ngoogu ay kuréel gu danger ngi noonu bokk na si ñoom am na kenn kook moom day dem ba wax ni werdul maxuus gi nga xam ni sëriñ bi moom la doon joxe moom Seydina Xadir moo ko yeesalal kuréel mi ngi leen yor jamono ji di leen tàggat ci yoon wu mel noonu te mbokk yi ñooñu boo demee seeni jotaay mënoo xam xeetu woote gu dëng gi ñuy woote ndax forme bi lépp day nuru islam waaye fond bi nag boo ko xoolee ay dàqatu àdduna képp lañu kon nag yi mbokk yi ay bunt la yoo xam ni lu si nekk dañ ci ishaara bàyyi noonu rek waaye nit ku nekk yaa war a yeewu si jamono ji bañ a def lépp lu yëngu rek nga dem woote nga dem wuyu ji maanaam ndax jamono toll na foo xam ni nit ñi ragalatuñ yàlla te lu nekk nañ ci wutee xaalis dajale ay mbooloo te amoo ak ragal yàlla amoo ak tawxiid amoo ak maxrifa di wane ak xamle yàlla di xeeb sunu sëriñ si sang si nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha ak ragalam yàllaam man day mbokk yi Cheikh Mamadou Mountakha day doy na ma sëkk te yaakaar naa ne doy na bépp murit boo xam ni xam nga li Sëñ Tuubaa woote kon nag mbokk yi mbir yi nii la demee woote yi bari na lool foo toll yaa ngi dégg ñi woote wilaaya nit jàng nga xasida tuuti commencé gént xëy wooteeg wilaaya xëy ni dootu am sëriñ xëy ni nangam ak nangam yëpp ak woro seytaane la kuy jàng xasida sëriñ Cheikh Abdou Ahad moo la jàq jàng xasida te bëgguloon doon lu taalibe sëriñ Tuubaa mbokk yi dem na ba am ñuy wax naan ñun ñaanuñu yàlla dee ca ak taalibe kon lii yëpp mbokk yi ay war la yoo xam ni mi ngi fees dell jamono waaye li ci gën a fees sax jamono ji mooy woote gi nga xamante ni ay nit a ngi koy woote ak nubuwa mahdi yu moom yaakaar naa Sénégal ñi fi woote mahdi yu fi ne bu la doon compter mat nañ junni nit ñoo xam ni ku nekk woote nga ak al mahdi yu waaye nag sart yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane woon du lenn loo xam ni remplir nañ ko ci kon mbokk yi nañ leen delluwaat gën a xamaat bu baax a baax islam mooy lan xam ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni rajaaw jannaati bila taati fi sunu demaaxi xurudiyaati ku yaakaar àjjana yi sunu borom te jaamoo ko tekk sunu sala Muhammad sëriñ bi nee na ay war la yooyu fekki te war yi bay na lool ñu war it bay na lool kon ñi ngi ñaan suñu borom dimbaluñu ba nu mucc si waru jamono waaye musal sunu njaboot kuy tiit sa njaboot ngay tiit ndax ku nekk sax mën ngaa góorgóor ba mucc yow waaye sa njaboot ëllëg
ak tolluwaayu jamono moo tax ngay tiit ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex jox ñu ngërëm borom Touba te ñu gën a gëstu gën a xam li sëñ Touba woote ñu ngi nuyu mboolem ñi doon topp jotaay bi Cheikh Isbu ak sëñ Mor ak mboolem waa daara ji yëpp ñaan suñu borom defal ñu tawfeex barke borom Touba. وبي علي ولد ستين أبلي في دنيا ما أخرايا النور والعلوم والمسايا bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.